الكون وناصرنا من غيرك قلت حيلتنا بك يا الله تعلقنا بك يا الله يا إله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. mbokk yi ginnaaw bu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp aax di ñaan yàlla subhanahu wa taala dafa ñu jàmm defal leen ko daxal ñu ci leen daxal leen ko bu subhanahu wa taala man na ko yan na ko def. mbokk yi ñu seen programme yi ñu tuddee والصبح إذا تنفس tey ñu war see ñëw si li nga xamante ne mooy dawaate, li nga xamante ne mooy fay bor. mbokk yi doomi aadama léegoo léeg ay mbiram tex mu nekk si njaaxle, am soxla mënu koo faj, war see soxla nit ngir mu lebal ko wala mu abal ko. mbokk yi kooku jóg bàyyi ko si këram ak njaaxle dem lebi ñu lebal ko. man naa am ku ko lebal lum ko lebal daka lijjante wala teg si yaakaar ngir def si dara, waaye wóolu ki nga xamante ne moo ñëw leb si tax mu génnee jox ko, yaakaar ne de laata mu koy soxla waa ji dina ko delloosi. mbokk yi ñi nga xamante ne ñooy leb ñaari façon nit lañ. koo xamante ne mu ngi leb ngir leb jikoom la, même bu amul soxla sax, ak koo xamante ne mu ngi leb am soxla. ñaar ñooñu am na ñoo xamante ne si ñoom am nañ soxla waaye pare wu ñoo fay, mu am ñoo xam ne am nañ soxla amuñ soxla waaye dañ nar a jël alali jaamur yi caaxaanee ko te dasi te duñ si muñ dara. ñii nii islaam ala la wax si ñoom. mbokk yi lii di leble doon jëf joo xamante ne tiyaabo ju bari moo si ne, boo xamante ne borom bu ko ki nga xamante ne moo koy def xamut nu mu toll. moo tax ñu waxoon leen le li nga xamante ne mooy leble léegoo léegi mu gën a bari tiyaaba li nga xamante ne mooy maye. ndaxte ki ngay lebal borom njaaxle moo tax mu ñëw si yow ne abal ma, waaye kooku noonu nga xamante ne moom mel ni ana njaay, loo ko jox du ko delloo. bu dee bool nga ko jox kubéer ba du ñëw, wala mu ne la jéegal ma sa bool bi daa yaaxu, indi la beneen bool ju màgget. kooku islaam lan la wax ci moom. wala bu la lebee ba pare nubatu la wala samu mere la, am na ñoo xamante ne loolu la ñuy def jikko. bu leen lebalee ñu leb la ba pare mere la si ngir bu leen laaj. dem nag di fajee seen soxla wala seen mbir feneen ngir rek bañ laa daw, ngir rek nga bañ leen a gis. mbokk yi li nga xamante ne mooy bor garaaw na garaaw joo xamante ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy indi daan niw da daan laaj ndax yorut bor. buñ ko waxee ne axakañ dee wax ne man dama ko juli, yéen jurul leen ko, ngir li nga xamante ne mooy baakaari ku yor bor num garaawee.
am na ñoo xamante ne dañ ko sàggane faale wuñ buñ la yoreel bor ay at du leen yëngal du yëngal seen xol ñu am lu ñu ko war a fayee bañ koo fay. mbokk yi yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xamante ne mooy caaxaane alali jàmbur yi kooku de mbugal ñeel na ko ci yaramam mbugal it ñeel na ko ci deram doon ko xamante ne it lépp luñ ko ñaanal ci lu bon day ñëw ci kawam digganteem ak ki nga xamante moom la moo tax yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wattaqi daawata almadlum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab ki nga xamante ne moom nga jël alalam tëdd si bañ koo fay yaa ngi nañu tooñ ko yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne moytul ñaani tooñkat ndaxte ñaanam lii di kiiraay nekku digganteem ak nanguy boromam kuñ tooñ ngir yàlla nangu ñaanam kiiraay newul digganteem ak boromam bu ñaanee rek yàlla suba ndax nangu ko. mbokk yi wax nañ leen de li nga xamante ne mooy daw nit ñi bu leen lebee wala di leen di dawloo ay mbugal yu metti ñoo ci ne yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko teg joojale waay ci kaw suuf ak bés penc kooku mooy ki nga xamante ne moo am ba pare bañ a fay waaye ki nga xamante ne amut yàlla subhanahu wa taala mën nañ ko jéegal wala ñu may ko diir yu jamono mu dem utaat. yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne yaa ngi yor nit bor wala nga tooñ ko wala nga wax ci daram mu ne na ko delloo bés ni ki tey ci kaw suuf laa tey bés di ñëw lii di alal du jëriñ lu fay jëriñ mooy jëf ju baax kese mu ne bés la joo xamante ne kenn du tàbbi àjjana feek buur bi subhanahu wa taala wow ko taxawal ko mbooleem nu mu yoroon leen bor wala mu tooñ leen dina leen fay. mbokk yi xam ngeen ki nga xamante ne moo perte ci njaay mooy ki nga xamante ne mooy ñëw bés penc indi ay jur yu mot or yu mot aj bu mot saraxe yu rafet naafila ju mot buur bi subhanahu wa taala taxawloo ko fee ne ko diw yaa tooñoon diw jële yaa jëloon alalam wala yaa ko leboon bañ koo fay. yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na ñuy jël jëfam yu baax di koy fayee bor di jël ay jëfam yu baax di koy fayee bor bu demee ba ay jëf yu baaxam jeex te ñu mu yoreel àq jeexuñ yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñuy jël bàkkaar yi ñooñu di koy sotti ci kawam buñ demee ba bor ya jeex fayu ya jeex yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ñu dal di koy jël sànni ko taabil ko safara mook ay jëfam yu bon yëpp la hawla wala quwwata illa billah.
te da daan julli da daan woor waaye ndeysaan muy tappale alal li jàmbur yi. léegi Sénégal bi bu waxee ñu ne alal dañ koy lijjante duñ ko liggéey mu ngi noonu. boo ko lijjantee ci kaw suuf boo àggee bés penc yàlla subhanahu wa taala lijjante la te bu lay lijjantee ba nga daanu mu tàbbil la safara mu ngi noonu. booy lijjante fii ba lëjal boo demee bés penc ñu lijjante la nga lëjal ñu tàbbil la safara. kon nag yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax ne daganut ci nit ki mu tooñ moromi jullitam walla mu jël yëfam lu dut doon koo xamante ne dakaa jël ci teexaay bakkenam. kon nag mbokk yi mbir ji yombut. ki nga xamante ne moo des ci xare yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dañ koy jégal ay bàkkaaram ba mu des lii di bor duñ ko jégal mukk. kon nag mbokk yi affaire si yombut. ñi nga xamante ne ñoo yërëm nit ñi bor nañ ko dem fay laata ñuy dee. yi leen buggal ñu ngi leen di xaar bés penc buñ ci dee. mu doon loo xamante ne doy na waar. ñi yaa ngee tàppale ngir am alal façon anam bu ne ñu ngi koy def. ñaa ngi jël bagage ci jàmbur ñu ngi koy yaaxate yëngalul seen xol def ci maate yi imam mu doon kiñaan walla mbon. waaye nag nit ki xam ne lépp lu mu rendi ci loxoom lay nàccee imam ne ci kaw suuf walla bés penc. kon boo koy fi la ñuy émaquillé di leen di baalu aax di leen baalal aax di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu jaama defal leen ko daaxal ñu ci tane daaxal leen ko. buur bi subhanahu wa ta'ala mën na ko yàlla na ko def. wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.